sa nguur dikk ci réew mi. maa ngi gërëm borom bi ci lim ñu may ab ndono askan yi ba cati àddina ngir mu doon suñu moomeel. lëndëm a ngi muur àddina waaye ci kaw askanam ñu jóg leeru aji sax ci. maa ngi dëggal dellu si nguuru yàlla ci réew mi ci turu Yeesu. maa ngi dëggal ni buntu réew mi ubbi nañ seeni kenu ngir buur borom ndam dugg si. kan moo di buuru ndam? aji sax ci borom doole kàttan moom moo di buur borom ndam. maa ngi dëggal ni buntu kër njiitu réew mi nguur gi ni buntu mbootaayu xeet gi jotaayu mag ñi. maa ngi fësal ni buntu préfecture ak municipalité yi ubbi nañ seeni kenu ngir buur borom ndam dugg si. maa ngi dëggal ni buntu sama diwaan sama gox buntu bépp diwaan ak i dëkku sama réew ubbeeku nañ ngir buur Yeesu Krista borom ndam dugg si. ca na ma nekkee doomu buuru buur ya maa ngi dëggal ni mbébétu njiit ya kilifa ya borom nguur ya ak xel yu bon ya ca asamaan yu kowe ya ak bépp rab ci kaw suuf daanu nañ ci turu Yeesu. maa ngi dëggal ni mbébétu askan yi juuyoog bëggu-bëggu yàlla ci sama biir réew daanu nañ ci turu Yeesu. maa ngi dëggal ni mbébét yi ñu tëral ngir fat taxawal mbaa fexeel jàngu Krista gu dëggu gi yàqu nañ ci turu Yeesu. maa ngi fësal ni bépp ndogal yoon mbaa téereb yoon ku doon xelal ngir tere wasaare ak fësal l'évangile ci mim réew daanu na ci turu Yeesu. bépp xalaatu seytaane sàkku ngir jiite xalaatu njiitu politique mbaa koom-koom këpp na ci turu Yeesu. maa ngi daaneel bépp xalaatu seytaane yu teg woon ci lu yàgg ci dëkk bii ma borom bi tàpp wattukat ci turu Yeesu. maa ngi daaneel bépp jamonoy xalaat yu jubul ak bépp diine bu dul dëgg buy juyoog wasaare l'évangile nguur gi ci réew mi ci turu Yeesu. maa ngi fësal ni xalaatu magu àddina si ak yu njiit ya gi jàpp njaam gi déggaloo ko Krista ci turu Yeesu. na lépp luy juyoog dellu si nguuru yàlla ci réew mi yàqu ci turu Yeesu Krista. na xolu kilifa réew mi jotte fësal xam-xamu Krista ca ba ñuy jël seeni ndogal te na bépp yoon gu juyoog Krista daanu te soppeeku doon yoon gu baax gi ci turu Yeesu. télé yi rajo yi boolem taskatu xibaar yi ci réew mi na leen xel mu sell mi jiite te ñu doon jumtukaayu yàlla ngir wasaare cuuraayal Krista ci réew mi ci turu Yeesu. na xalaatu seytaane yi juyoog wasaare l'évangile bi jaare ko ci xibaar yi këpp ci turu Yeesu. waxtu mi jot da ngir ñooñi Krista ñi dellutoon ci yàlla dégg bés ni ki tey baatu sàmm gi te dugg ci sàmm ji ci turu Yeesu. maa ngi fësal ni muuraayu seytaane gi ñu sànni woon ca kaw askan ya ngir gëlëmal leen ndax ñu bañ a gis leer ndamu l'évangile Krista mbelax xotteeku na ci turu Yeesu. ni muuraay ji tegu ci kaw xol ya te di tere peeñum Krista ci àddina yàqu na ci turu Yeesu. maa ngi fësal ni bés ni ki tey dëkk yi di làkk nasaraan leer na ndax ca kaw mbooloo googu ndambu aji sax ji ngi jóg ci turu Yeesu. ca dama nekkee doomu yàlla maa ngi dëggal ni ci réew mi buntu koom-koom politique xibaar buntu ndimbal ak i njàngale ngir ubbi seeni kenu ngir buur borom ndam dugg si. borom doole kàttan Yeesu bu Nasaret moom moo di buur borom ndam. maa ngi fësal ni jàngu Krista ci réew mi ngi jot cafkaam. ni jàngu bi doon jumtukaayu yàlla di jëfandikoo ngir anti jëfu Krista ci réew mi. ni jàngu Krista dox ci bennoo dëgg woyof ak ragal aji sax ji ci turu Yeesu. na jàngu Yeesu tabax ay cosaanam. na jàngu bi fësal jëf yu baax ci àddina si ngir Krista. bare na ay mbébét ci xolu nit ñi waaye maa ngi dëggal ni mbébétu aji sax ci ngir réew mi dongay mataliku ci turu Yeesu. maa ngi fësal ni nguur gi kilifteef gi ndam gi ak kàttanu yàlla di wàcc ci réew mi yépp ci kàttanu Yeesu. maa ngi dëggal ni maa ngi nguuru ak Krista bis ni ki tey ci kaw suuf. Amiin.